asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk di leen ñaan ngeen gën di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu ba daj fépp ngir lool rek mooy sunu yéene muy ñëpp jariñu ci naka noonu ci leçon yi nga xam ne moom lañ doon amal ci la ñuy continuer incha allahu rabbi tey nag ñu war a ñëw ci madda bu am solo muy joxraafiya taarix ak joxraafiya nag maanaam bu ñu ko boolee koyef bi dafay am solo ba tax kenn ku ci nekk war ko bàyyi xel bu baax waaye it moom joxraafiya surtout naqariwut a jàng ndax mooy li tax naqariwut a jàng peut-être après ci leçon yi ci kanam danañ ko leeral mais daal ñu def ne ñu bàyyi xel ne naqariwut a jàng neex naa jàng lool surtout boo xamee ni nga koy jàngee looloo tax nag ñu indi leçon bi nga xam ne tamit lay doon waaye tamit leçon bu am solo lay doon ngir dina la jàppale buñ la joxee leçon ci géographie nga xam nan nga koy jàngee nga mën a comprendre lan nga ci war a mokkal ak lan nga ci war a comprendre ñu ñëw nag ci muqaddima dars bi muy tu'ad al géographia min ahamil ulum allati tudarisu alaqati insan bi bi'atihi wa tahtam bi fahmi al-ard wa mazahiriha at-tabi'i wal bashari wal iqtisadi géographie dafa bokk ci xeeti xam-xam yi nga xam ne dafa am solo loolu waaye di la jàngal relation bi nga xam ne moom la nit ki am ak environnement bi muy dund waaye tamit nga mën a comprendre suuf si nan la composé woo waaye tamit nga mën a comprendre bu baax a baax li nga xam ne moo ciy feeñ ci côté ressources yeeg yuy demee noonu moo xam nga mën a comprendre aussi nit ñi maanaam nan lañ exister ci kaw suuf si nan lañ fi nekkee ak tamit économie bi nan lay doxee loolu lépp yaa ngi koy jàngee ci géographie kon fa hiya tusaa'idu insaan ala fahmi makaani fil aalam dafay jàppale nit ki ngir mu comprendre nekkuwaayam ci àddina bi waaye tamit nan lay mën a jëfandikoo ressources naturelles yi nga xam ne moo fi nekk wa istixlaal mawaarid at tabiiya laakin bi tariqatin aqlaani maanaam daf koy jàppale ngir ressources yi nga xam ne moo nekk ci monde bi mu mën di ko jëfandikoo ci anam boo xam ne dafay xel wa tahlil tafawutaat bayna manatiq min haysu sukaan wa tanmiya waaye différence bi nga xam ne moo am si diggante manatiq yi mu mën di ko comprendre mën di ko analyser min haysu sukaan wa tanmiya ci côté dëkkuwaay ak ci côté évaluation innaha ilmun shaamil yurabbitu bayna tabiati wal iqtisaad wal mujtama fi itaarin waahid mutakaamil xam-xam la daal kon boo xam ne moom dafa boole yëpp moo xam ci côté tabia bi moo xam ci côté iqtisaad moo xam ci côté mujtama bi ñu ñëw nag ci point bi njëkk ci leçon bi muy aljoxrafia attabiiya aljoxrafia tabiiya tahtam bi diraasati awaamil attabiiya maanaam dafay jàngale bokk na ci li joxrafia di jàngale mais buñ duggee ci aljoxrafia tabiiya mooy ci côté environnement bi allati tuassir fi hayati insaan wa fi tawzii al ansila ala sathi al ard maanaam environnement bi ni nga xamee ne moom lay jëfee jeexita ci dunduk nit ki moo xam fi nit ñi war a dëkk ak fi nit ñi ëpp lu ñuy dëkk ak fi nga xam ne nit ñi daanaka duñ fa dëkk lu bari ñu ko ñëw ci ko li ñuy wax alminax dafa am lu ñuy wax alminax léegi nag ni mu amee minax noonu la amee yeneen ak yeneen yu bokk ak minax dinañ ci ñëw incha allah bu ñu xoolee anwaa al minaax yi dafa am lu ñuy wax al istiwaayi al madaari al sahraawi al mu'tadi al qutbi xeeti minaax la yoo xam ne benn bu ci nekk am na lu muy def am benn bu ci nekk aussi fépp fu mu nekk am na ay mandarga yu mu fay nekkee am na luy tax bu fa nekkee am na lu mu lay jariñ am na leneen it lu mu lay xañ bu fa nekkee am na loo foofu bërëb boobu lu muy gën a man am na it loo xam ne bërëb booba doo ko fa mën a def kon am na ay xasaayis moo tax mu ne la al xasaayis taxtalif min xaysu darajatul xaraara kamiyatul amtaar wa naw'u riyaax xasaayis mooy xasaayis yi dafay wuute xasba darajatul xaraara mooy tàngoor beeg ak kamiya taw beeg ak xeeti ngelaw yi yooyu yëpp da ciy joué at taasir yu xaddidu naw'u ziraa wala anshitatu al iqtisaadiya léegi nag loolu mooy tax moom moo lay wax ne la fii kat lii lañ fi mën a bay nii lañ ko mën a bayee wala boog mu wax la ne fii kat
mënuñ fee bay wala mënuñ fee def nangam waaye mën nga fee def activité bi ngir mën a doxal sa économie loolu lépp ci minaax da ciy joué. exemple fi lmanatiq almadariya misla Sénégal aw Brésil mu ne la tasuudu asiraa almatariya lan moo fa gën a bari mbay moo xam ne li ñuy sukkandikoo moo ci taw bi baynama fi lmanatiq alsahrawiya kal maghrib aw misra tantamit asiraa ala rai maanaam mu wute ak côté yi nga xam ne mooy li ci mel ne maghrib ak misra nga xam ne ñoom daanaka désert bi moo fa gën a not ñoom au lieu que ñuy jëfandikoo maanaam au lieu que ñuy sukkandiku ci asiraa al matariya ñoom dañuy jëfandikoo asiraa ala rai bokk na ci yooyu at tadaris moom dafa am ay anwaa as-suhul al-hidab al-jibal moom bu ñu xool as-suhul manatiq ziraaiya wa sakiniya muhimma maanaam bërëb lay doon boo xam ne mën nañ fay bay mën nañ fay dëkk bu dee hidaab nag munasabatul liraai baada ziraat wa baadu ziraat maanaam mën nañ faa sàmm aussi mën nañ fay def yenn mbay bu dee jibaal nag aqallu kasaafa sukkaani lakinna ganiya bil maadin wa siyaahi maanaam bu ñu xoolee ci jibaali montagne yi rarement nit ñi di fa dëkk waaye nag bari na lu muy am ay ressources naturelles misaal jibaalul alp fi Europa tustaxdamu li siyaaha baynama suhulu nahru niil fi misal tustaxilu li siraa maanaam dafa am benn montagne bu nekk Europe ñu naan ko jibaalul alp moom daanaka wàllum tourisme dañ la ëpp luñ koy jëfandikoo bu fekkee nag suhulu nahru niil nga xam moo nekk Misra daanaka luñ koy jëfandikoo ngir bay am yeneen it dëkk yooyu ñu leen di joxe ay exemple la rek pour ñu comprendre ko mais nekkul ne moo waral leçon bi déedéet leçon bi dëgg-dëgg mooy ñu comprendre xeet yi nga xam ne moom la géographie di jàngal ba tey ci almawaarid at-tabiiya yi am na lu ñu woowee miyah mooy ndox moo xam al anhaar al buhayraat masdarun lil hayaat wa ziraa wa taaq nga xam ne daanaka mënta ñàkk ci dund bi moo xam lu ñuy naan moo xam lu ñuy bàyyee moo xam ci côté énergie am ay xaabaat mooy gott yi tuwafilu axsaab wa tanaawul biologie nga xam ne ku ne xam na ne forêt yi li mu ràññi ko at turba wal maadin am it suuf ak mbell yeeg yooyu noonu asaasu ziraa wa sinaa nga xam ne daanaka mën nga ne sans suuf moom mënoo bay waaw peut-être nag ci anam biñ koy defee maanaam ñu transformer ko suuf si ñu am nuñ ko defee ba nga xam ne au lieu que mu doon place bu yaatu ñu kii ko avec la technologie nekk mën na nekk waaye tamit turba ak maadin yooyu noonu moo ñuy jàppale ci ñu mën a bay moo ñuy jàppale aussi ci côté sinaa bi moom maadin yi moo ñuy jàppale ci côté sinaa bi industrie bi exemple buhayrat Victoria fii Ifriqiya mawridul maa i dax nga xam ne dafa bari ndox lool baynama tuwaffir manaajibu zahab fii junubi Afriqiya sarwatu iqtisaadiya kabira mooy exemple boobu ci turba ak maadin saaniyan al juxrafia al iqtisaadiya kon jóge nañ ci juxrafia al tabiiya ñu ñëw ci juxrafia al iqtisaadiya kon juxrafia ni mu lay jàngale ci wàllum tabia bi moo xam suuf yeeg ndox yeeg yu demee noonu la lay jàngale ci wàllum économie maanaam économie bi ci lan lay circuler ci lan la sukkandiku lan moo ko composé su daris al alaaqa bayna insaan wal mawaarid wa kayfiyat istixlaal li taxqiqi tanmiya maanaam dafa lay jàng relation bi nga xam ne moom la nit ki am ak maanaam ressources naturelles yi ak naka la koy jëfandikoo ngir mën a avancer al ansita al iqtisadiya bokk na ci az-ziraa as-sinaa al xadamat bu dee ci ziraa moo ci wàllum mbay mi rek léegi nag loolu dafay wuute kenn ku ñu nekk ni ngay bayee ak fa ngay bayee ak la ngay bay te it liy tax mu wuute bokk na ci xasbal minaax wa turba kenn ku nekk suuf yi nga am façon climat yi nga am yooyu yëpp da jugé as-sinaa aussi noonu kenn ku ci nekk am na ci loo gën a xarañ taxwilul mawaad al awlawiya ila al muntajat maanaam comme ñuy jël fer bi ñu jël
pétrole bi ñu jël gaz bi daal di koy changer nag daal di koy def yeneeni produit liggéey ko. alxadamaat misla tijaara wa naql wa siyaax nga xam ne lu ci mel ne commerce beeg transport beeg tourisme beeg yooyu yëpp ci la bokk. léegi nag ñu ñëw ci at tijaara tasmulu as-saadiraat wal waaridaat dafa am lu ñuy wax exporté ak importé ak tabaadul bayna duwal. loolu mooy tax réew yi di mën di jëflante seen biir. tuzharu darajati indimaaj dawla fi l iqtisaad al aalami dafay taxit moom mooy li nga xam ne mooy fesal maanaam réew bi état bi adhération bi nga xam ne mi ngi koy adhéré ci économie mondiale bi. misaal yaabaan تعتمد يابان على الاستيراد المواد الأولوية وتصدير المنتجات الصناعية. bu ñu xoolee yaabaan moom dafay exporter wala boog dafay importer almawad al awlawiya yi nga xam ne daanaka yu bëree bëri ci lañ koy jëfandikoo wa tasdiir al muntajat as-sinaiya yi nga xam ne aussi lu aju ci wàllum li muy produire nga xam ne liggéey ne ko ba mu noppi après mu génnee ko réew. bu ñu dikkee ci tanmiya al iqtisadiya maanaam économie bi ni muy évaluer ni muy avancé dirasatul mudun kubra wa dawruha fi tahrik al iqtisad. léegi nag ci biir géographie aussi da nga ciy jàng maanaam réew yu mag yi wala boog dëkk yu mag yi rôle bi nga xam ne am nañ ko ci doxal économie bi. ahamiyatu manatiq as-sinai wal mawani fi numu al iqtisadi ak bërëb yi nga xam ne daanaka moo gën a fees ci wàllum sinaa. exemple minaaw Sengahay fi Siin maanaam ci Siin bokk na ci min ahamil mawaani at-tijaariya fil aalam nga xam ne bokk na ci bërëb yi nga xam ne ñoo gën a dox ci wàllum commerce ci àddina bi. ba tey am lu ñu woowe al-juxraafiya al-bashariya nga gis ne ni mu lay jàngale tabian di la ko jàngale ci wàllum iqtisaadiya noonu la lay jànge aussi ci wàllum bashariya tahtam bi dirasati insaan wa tawziihi wa nashaatihi ala sathi al ard moom lu aju ci nit ki moo xam ni muy dundee fi muy dundee yooyu yëpp da koy jàngale. bokk na ci loolu mooy al-juxraaf al-bashariya as-sukkaan mooy tawziihu as-sukkaan yaxtalifu hasbal mawaarid wal minah nga xam ne nit ñi ni ñuy dundee ak fi ñu ëpp li ñuy dundee dafay wuute. bokk na ci li tax mu wuute nag moo xam maanaam li nga xam ne nit ki da koy soxla ci ab dundam doom côté yi muy bareek yi mu dul bareek fi mu gën a néeweek yooyu yëpp da ciy joué. alkasafa asukaaniya comme ni ci mel ne nit ñi ni nga xamee ne noonu la ñuy demee jubloo ci réew yi dëkk yu ci mel ne ay Dakar rek genre yooyu capital yi daal ni ko nit ñi di jubloo. moo tax mu dikk ne la alhijra moo xam daaxiliya wa xaarijiya bu dee daaxiliya bi mooy comme li ñu doon wax nga xam ne daanaka lu ci bari mooy indi kasaafatu sukaaniya bi waaw. bu dee xaarijiya bi nag mooy lu ci mel ne comme mbënn mi kii comment dirais-je mooy gaal gi ñi nga xam mbëkk mi waaw baxsanaan furasin afdal nga xam ne li tax ñu koy def mooy amaana ki nekk ci biir réew mi di def hijra daaxiliya moom dafa jàpp ne dëkk bi mu nekk avancé wul parce que nawet ba nawet la ñuy bay te mbay mi demeewul noonu mu ne naa dem Dakar ngir ne xëy na fa la liggéey yi gën a bare wala nangam ak nangam. bu dee hijra xaarijiya nag moom ki koy def danaan a Sénégal kat dëkk bi dafa xaw a dëgër naa dem Europe wala ma dem Amérique wala yooyu noonu amaana ma am fa lu gën li nga xam ne moo nekk fii nii. misaal tarakkatu as-sukaan fi suhul wan anhar misla delta an niil al-hadr wa rif maanaam ñi nga xam ne ñooy dund ci wàllum ci côté ville yi ak ci côté bërëbu bayukaay yeeg yooyu noonu mën nañ ko tuddee xare mais ba tey am na différence. léegi nag loolu aussi yaa ngi koy jàngee ci al-juxraafiya bu dee xadar bi mooy almudun mooy réew dëkk taax yi mu ne la lan tatarakkatu fiha as-sinaa wal xadamaat nga xam ne moom li mu gën a feesle mooy ci côté industrie ak ci côté yooyu ñu doon wax wàllum tourisme ak genre yooyu noonu. arrif ya'tamid ala al-ziraa'a wa ar-ra'y ñoom daanaka ci li ñuy gën a sukkandiku mooy mbay ak sàmm at-tawassu al-hadri zahiratun natija an nuzuhi an-nas min rif ila al-mudun. léegi lan moo waral dëkk taax yi di gën di yaatu lan moo ko waral bokk na ci loolu mooy nit ñi ni ñuy jugee ci bërëbu
seen village yooyu noonu di dem ci biir ville yi loolu moo koy waral comme niñ ko joxoon exemple sànq Dakar ni muy gën a màggee ak lu ci mel ne Xaahira mooy daanaka comme genre lu ci bari capital yi lañ ëpp lu ñu koy def lan moo ko waral bi sababi alhijra ad daaxiliya mooy nit ñi ni ñuy defee jóge ci sa dëkk cosaan dem ci dëkkub taax ngir lan uti fa liggéey loolu bokk na ci li koy waral ba tey bokk na ci li nga xam ne moom la géographie di jàngal albia wa tanmiya al mustadama maanaam exemple himayatul mawarid at tabi'a min at-talus wal istinzaf ni nga xamee ne noonu la ñuy protéger mawarid at tabi'a yi moo xam ndox yeeg genre yooyu noonu ngir lan mu bañ a am ay yàqu-yàqu mu bañ a am ay jafe-jafe maanaam di indil askan wi ay jafe-jafe waaye tamit di bañ di wàññi ko loolu bokk na ci li nga xam ne yaa ngi ko mën a jàngee ci géographie tatbiqu siyasat xukumiya li taxqiqi tawazun bayna tanmiya wa himayatul bia ñu mën di def ay application ci wàllum politique yoo xam ne état moo koy amal ngir lan taxqiqi tawazun bayna tanmiya wa himayatul bia nga xam ne dañuy mën di évoluer waaye man ba noppi di sàmm environnement bi ndax lan bu fekkente ne si exemple dañuy créer ay usines yoo xam ne kat daf ñuy indil koom waaye nim ñuy indilee koom noonu la yàqee jaww ji noonu lay joxe askan wi feebar soit loolu amul tawazun maanaam amul équilibre lan moo tax dangaa jël benn côté bi fàtte beneen bi mooy dangaa jël côté économie fàtte côté wér-gu-yaram te loolu lépp nag ñu ngi ko mën a jàngee ci géographie ngir xam bu baax a baax nan la ñuy protéger alam bi waaye tamit nan la ñuy fexe ba économie bi du suuxe misaal baramij at tasjir fil maghrib aw Rwanda li mukafahati at tasahur rabian al qadaya al alamiya wal iqlimiya mooy yenn organisation yi nga xam ne dafay am concerné yenn réew yi nga xam ne ñoom ñooy def ay déggoo ci seen biir at tagayyurul manaaxi wa zahiratu irtifaa darajatu xaraara fil ardi natijatu nashaat al basari nga xam ne moom mooy tax tàngoor wi di gën a am waaye jamono ji di gën di tàng lan moo tax nit ñi activités yi nga xam ne ñu ngi koy def comme liñ doon juñu sànq comme les gazati ad dafia at tulusu assinaa yi nga xam ne usines yeeg gaz yi ñuy utiliser yooyu yëpp dafay defaat ay jeexital ci environnement bi mooy waral di yàq jaww ji pollution di am te muy tàng taw yi du normal yooyu yëpp li koy indi mooy fa anam bi ñuy jëfandikoo yenn mbir yi mooy waral climat bi di changer ak taxayurul minaaxi bokk na ci ay résultats ay nataayjam al jafaaf mooy da ngay gis bekkoor dafay commencé di am foofu daa am ñax léegi dootu ko am yu baree bari di am mbënn mi nga gis jamono ji fu bu tawee daanaka kër yëpp ñu bari génn mbay mi dootu normal loolu lépp lan moo koy indi bokk na ci li koy indi mooy anam bi ñuy jëfandikoo ressources yi moo xam ci gaz beeg ak ci côté industrie bi usines yi ni anam biñ koy taxawalee wala boog anam biñ koy jëf enfin maanaam usines yi yàq maanaam donte mi ngi indi comme ci dëkk bi waaye it yàqu-yàqu yi nga xam ne mi ngi koy amal ci jaww ji loolu bokk nañ ci li koy indi mbënd meeg yu demee noonu exemple mantiqatu sahil al ifriqiya tu'ani min al jafaf bi sababi taghayyur al minaax waaw noonu nag nga xam ne ñoom it noonu lañ amee jafaaf boobu lan moo ko waral taghayyur minaax boobu noonu lañ ñu bari aussi di amee problème boobu léegi kon ñu gis ne géographie dina la jàngal lu baree bari moo xam ci tabian ya moo xam ci basari moo xam ci iqtisaadiya moo xam ci yeneen domaine kon leçon bu ci nekk rek dangaa war a xam leçon bi lan nga ci war a comprendre ak lan nga ci war a mokkal ginnaaw loolu nag mënuñoo bala ñàkk bañ a indi leçon bu am solo moom tamit boole ko ci première leçon bi biñ doon def tamit muy awlama al awlama mën nga ne boo ko comprendre
comprendre nga géographie te it buñ ci duggee dañuy gis ne liñ doon wax lépp daanaka day ñëwaat fii. al ulama hiya ñu njëkk taarif al ulama hiya zahiratun haditha taani tazaayidu tarabut bayna duwal al alam fi al majalat al iqtisadiya wa thaqafiya wa siyasiya wa technologiya bi haythu asbaha al alam yusbihu qaryatan saghira. maanaam ulama buñ ko waxee mooy la mondialisation dafa doon loo xam ne lu bees la nag, terme bi lu bees la, waaye liñ ci jublu mooy ak li muy indi mooy li nga xam ne daanaka moo boole réew yi ci àddina bi yëpp. nga xam ne léegi côté économie bi, côté culture, côté politique, côté technologie, yooyu yëpp dafa mel ne léegi dafa boole àddina bi mu doon benn village. mu mel ne bu njëkk àddina bi ay village la woon, ay village la woon, wala boog ay kër la woon, mais kër gu ci nekk ak sa morom yaa ngi sorante moom daanaka ay nangami kilomètre, nga xam ne mën nga koo dox ay weer wala ay at soog di àgg ci geneen kër. léegi nag ñu xëy daan ne lii kat jëmut kër, léegi kër gu ci nekk na tux, borom kër gu ci nekk na déplacé këram, ñu dajee benn bërëb def ko benn village, ñu daal fay dëkkandoo. biñ defee loolu nga xam ne léegi kenn ku ci nekk bu njëkk ba pour nga dem gis sa morom wala nga soxla sa morom di nga dox weer wala semaine wala at ngir mën a àgg ca moom. léegi nag mën nga koo def ci ay minutes ngir lan boole ngeen doon benn village. comme noonu rek pour ñu comprendre ko mooy ulama mooy monde bi bu njëkk pour nga jóge ci réew dem ci réew da doon problème, tey daana la coûter cher, daa nga dox ay semaine wala ay weer wala ay at soog di àgg ci dëkk ak dëkk wala ci réew ak réew. léegi ci ay simili nga jóge ci dëkk àgg ci dëkk. loolu lépp lan moo ko indi? ulama moo ko indi. bokk na ci li ulama indi li xew France nii may wax ak yow mën naa koo xam en temps réel. li xew ci Amérique, li xew Chine, li xew Japon, fenn fu ci nekk la fa xew mën nga koy am ci live. mooy na muy xewee ci réew ma waa réew mi di jàkkaarloo moom yow noonu ngay jàkkaarloo ak moom en même temps. loolu lan moo ko indi ulama. kon loolu lépp dafay composé wu ci ay domaines yu bari, bokk na ci iqtisaadiya. bu dee ci côté iqtisaadiya ba li mu indi mooy xurriyat tabadul asila al xidamat ruusa amwal wal maalumat. maanaam réew yi di mën di jëflante seen biir ci côté marchandise, ci côté xadamaat yi, ci côté ruusa amwal yi, ci côté maalumaat yi. bokk na ci la intisar asharikaat al mutaaddida al jinsiyat, nga xam ne da ngay gis fële marque oto yi Mercedes nekk ne, BM nekk ne, Toyota yi nekk ne, téléphone yi nga gis iPhone nekk ne, Samsung nekk ne, Tecno nekk ne, Itel nekk ne, beneen ak beneen nekk ne. ci côté ordinateur yi nga gis HP nekk ne, Acer nekk ne. bu dee ci côté dàll yi nga gis marque yu wute yi, montre yi noonu. loolu lépp lan moo ko indi? ala ulama. waaye bokk na ci lim indi takwin aswaaq alami muwahhada, nga xam ne monde bi léegi ki defaree Sénégal day mën a dem ba France jaay, ki defaree Sénégal day mën a dem ba Japon jaay, ki defaree Sénégal day mën a dem ba Gambie jaay, ki defaree Sénégal day mën a dem feneen jaay, ki defaree feneen ñëw fii jaay si. loolu lan moo ko indi? ulama. misaal sharikatu Coca-Cola aw Samsung tantiju wa tabian fi kulli ghaaraat ci alam. comme lu ci mel ne Samsung ak Coca-Cola ñoom daanaka foo dem ci àddina bi daanaka da nga leen fay fekk, te pourtant fa nga leen di fekk en général liggéeyuñ ko fa. lan moo ko waral? ulama. bokk na ci li ulama indi ci côté saqafiya, mooy intishaarul xiyam wala aadaat abra wasail i'lam wal internet. nga gis ki nekk Sénégal di solo noo xam ne moom la américain yi di solo, ki nekk Sénégal di solo noo xam ne moom la naar yi di solo, ki nekk Sénégal di solo noo xam ne moom la français yi di solo. lan moo ko waral? parce que culture ñooña noonu dafa agsi ci moom, te moom musta dem ci réew yooyu noonu. lan moo ko indi? ulama. mooy ci côté wasaayil i'laam yooyu. bokk na ci yooyu
nga xam ne internet bi ni muy doxee noonu nga xam ne lu xew comme ni mu ko doon wax sànq lu xew fu nekk rek mën koo am loolu mooy tasaare saxaafa bi mooy tasaare culture waaye tamit tasaayidu tawaasul bayna shu'ub nga xam ne communication bi dafa gën a yomb léegi mën nga nekk fii di wax ak keneen ku nekk feneen amaana sax làkk ba muy wax ak yow bi ngay wax du bokkul làkk ba muy wax déggoo ko nga mën di jëfandikoo sa làkk moom mu koy déggee ci làkkam loolu lépp lu koy indi al ulama te mu ngi jaare ci technologie misaal istixdaamu luga al inglisi wal internet fi tawaasul al alami ni ñuy jëfandikoo luga anglais ci jëflante gi ñu jëflante ci àddina bi communication bi ba tey ci ulama technologie mooy tatawur wasail ittisal wa naql wal maalumaat technologie avancement bi mu am ci côté communication bi ci côté transport bi ci côté maalumaat yooyu yëpp li ko indi ulama sawratun raqmiya ja'alat alam mutasanil fii lahzatin wahida maanaam sawra raqmiya bi nga xam ne ma am surtout jamono bi ñu toll nga xam ne ñu ngi toll ci jamono l'intelligence artificielle nga xam ne doy waar goo xam ne kenn xamut fu mu yam loolu lépp lu ko indi ulama ci côté siyaasiya intisaar xiyamu démocratie wa xuquq insan wa tasiru xaraaraat ad-dawli ala siyasat al mahalliya mooy niñ demee daanaka yenn afkaar yi wala yenn fikra yi jékki-jékki law réew yi ñu ci bari di concurrence ci wàllum démocratie wala ay droit de l'homme genre yooyu nga gis ne day jékki-jékki rek ñëpp jotandoo ci réew yëpp di ko incarner loolu lu ko indi ulama waaye nag ni mu amee kii maanaam moom ulama am na ay ijaabiyaat mais am na ay salbiyaat ñu dëkk ci ijaabiyaat ulama bokk na ci tashilu tijaara wa tabaadul maarifa technologie maanaam ni muy yombalee commerce bi ak jëflante bi ak xam-xam yomb technologie avancée yeneen ak yeneen bokk na ci yooyu tasdiyoon munafasa wa tahsinu jawdatul muntajat maanaam concurrence dafay am kii liggéey lii keneen liggéey lu mel noonu concurrence commencé am waaye tamit kenn ku ci nekk daan ne xaaral ma defar ngir gën a baax la ngir ñu mën a ñëw ci man loolu da koy indi tanzizu taqaarub as-saqaafa taawun ad-duwali day dëgëral aussi réew yi jëflante gi ñu jëflante waaye tamit culture yi di maanaam kenn ku ci nekk di mën di découvrir sa culture morom loolu da koy indi waaye ni mu amee ay ijaabiyaat noonu la amee ay salbiyaat ñu dikk ci salbiyaat al ulama bokk na ci li mu indi ziyaadatul fawaariq bayna duwal al ganiya wal faqiira nga xam ne réew yi différence bi ñu amoon ci réew yu oomal yeeg réew yu ñàkk yi loolu day gën a yokk parce que ñi notoon en général dañuy gën di wéy di not comme ni réew yu mag yi demee tahdiidu hawiyat wa saqafat al mahalliya waaye loolu it dafay dem ba nit ki daanaka pour mu protéger culture am dafay jafe comme niñ ko gisee léegi ci image yi nga xam ne nit ñi dañuy jël image yu jàmbur sax dugal ko ci l'intelligence artificielle ci IA yi transformé ko ba kenn du xam lu muy nuru loolu lépp lu ko indi ulama nit ñi dañuy dem ba seen culture ñoom dañ koy bàyyi di jël culture jàmbur lu ko indi ulama niñ daan solo niñ daan waxee niñ daan defee niñ daan jëflante loolu lépp dañ koy bàyyi di roy ñeneen lu ko indi ulama saytaratu sharikat al kubra ala al iqtisad al alami maanaam entreprise yu mag yi daanaka ñooy gën a dominer ci iqtisad al alami ci économie mondiale bi lan moo ko indi ulama ñoom fañ nekkoon daanaka ñoo fay nekk ñu ndaw ñi continuer doon ay altoppe waaye tadahuru al bi natijat intia al mufrid nga xam ne environnement bi wala bokk jaww ji genre yooyu yëpp lu ci baree bari dafay commencé di am ay indi ay ñuy gis ay problèmes yoo xam ne daawuñ ko gis lan moo ko indi natijatu al intaaj al mufrid ñu leeral la benn misaal العولمة جعلت الدول الأفريقية تتصل بأسواق العالم وتستفيد من التكنولوجيا الحديثة لكن أيضا جعلتها تعتمد اقتصادا على الدول الصناعية الكبرى maanaam ci ijaabiyaat salbiyaat yi ñu doon wax léegi ulama dafa def réewi Afrique yi di man di participer ci marché mondial bi di ci jariñu moo xam ci côté technologie ak ci yeneen ak yeneen waaye noonu mu ko defee noonu la ko defee aussi maanaam muy sukkandiku iqtisaadiyan ci réew yi nga xam ne doole asinaaya al kubra mis la réew Europe yeeg genre yooyu noonu
nga xam ne ba léegi maanaam ñoom buñ mënuñoo dem à 100% bàyyi ñu ñun dañuy am lu ñuy soxla ci ñoom ñu am lu ñuy soxla ci ñun. التعاون الإقليمي والدولي تسعى الدول إلى مواجهة التحديات المشتركة بالتعاون في مجالات التجارة والأمن والتنمية. bokk na ci التعاون الإقليمي والدولي mu li nga xam ne Awlama indi na ko mooy التعاون الإقليمي والدولي mooy jëflante bi nga xam ne comme exemple Sénégal ak Japon, Sénégal ak Chine jëflante gi ñu jëflante, wala bokk lu ci mel ne Sénégal ak Gambie, Sénégal ak Mali, Sénégal ak Mauritanie jëflante gi ñu jëflante, yooyu yëpp Awlama moo ko indi. wala boog réewu Afrique yi jëflante gi ñu jëflante, réewu Europe yi noonu, réewu Amérique yi noonu, loolu lépp lan moo ko indi? Awlama. ñu mën cee cité lu ci mel ne al ittihad al europi, al ittihad al ifriqi, al majmuat al iqtisadiya li dawli garb ifriqiya, al umam al muttahida, yii yëpp lan moo ko indi? Awlama. léegi nag ci jeexantalu leçon bi tuzaaru al jughrafiya anna al insaan wal bi'a fi alaqatin mutabadila, maanaam environnement bi ak nit ki dañoo nekk ci relation boo xam ne relation mutabadila, maanaam kenn ku ci nekk dafa am looy jox sa morom wala boog dafa am looy def ci sa morom. fal insaan yastafidu min mawaridihi al bi'a lakinnahu mas'ulun aydan an himayatiha, nit ki mooy jariñu ci ressources naturelles yi waaye tamit moom moo yor responsabilité protéger ko. dirasat al jughrafiya tusaa'id ala fahmi muskilatin alam al hadith, jàng jughrafiya waaye ci jughrafiya ci la ñuy comprendre problème yi nga xam ne mooy am ci monde bi, du doon ay problème yu bees, misla tagayyur minaaxi comme changement climatique bi, al awlama al hijra tunammi lada al mutaallim al wa'yi al ilmi al mas'uli al bi'a, yooyu yëpp lan moo koy indi? maanaam dirasatu al jughrafiya. kon lii lañ leen indiloon comme leçon ngir ñu bàyyi xel bu baax a baax leçon yi nga xam ne mooy topp ci kanam incha allahu rabbi. kon ñu bàyyi xel lan la jughrafiya di jàngale waaye tamit lan mooy awlama. awlama daal ci gàttal mooy li nga xam ne moo boole àddina bi mu doon benn village boo xam ne da ngay dugg ci village bi fekk fa lépp lu xew ci village bi ñëpp jotandoo ci, lu fi am ñëpp gisandoo ko, mooy li xew ci àddina bi, lu am fépp ñëpp jotandoo ci, lu xew fépp ñëpp xam ko, loolu lépp lu ko indi awlama. kon ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërë ngeen jëf.